Cheikh Ibrahima Fall vini nu magal mam Cheikh Ibrahima Fall Baram teranga la bañ fi mo yara am nga Yàlla ak Yonent ak sëriñ bi am gaayu baax doora ñëw ci dun bi yow Faal aljanna yàkkam ci na la ak sa waa kër amal xiyaamati sëriñ bi ay mbër Cheikh Ibrahima waaju la weddaal ko yomal xiyaamati dawal nga tub bokkal li mboolem kuy julli moo tax nga ñëw jamono yow dara xal nga yan be diina am ndam futala jule ka werde war na la gëm xemem la moo doon sa bay faw ci baatin lamp yaa may sutural xam naa ni yaa tax ba murid yi jariñu xam naa ni yaa tax ba murid yi jariñu te Seex Bamba Faal jël ji doo xamuñu xewal gi tuuru na te dootul jeexati ku lekk naan ku la man war ko santati Cheikh Ibra xatal ga say noon Cheikh Ibra xatal ga say noon Cheikh Ibra xatal ga say noon ku la bañ du yaatu ci àdduna ji ba keroog muy xëy faat Xaliilulaay yaay xaritu Yàlla ko Seydina doom jaati Ismaayil
Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima ñoo xam la waaju la xam yàlla buur la añaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekke mat man sopp naa Cheikh Ibra maana waa weddi ko ngir aw njàngam te ku su jébbalu li doy naa gëm yàgga yore te feeñal xar baax ngëneel yëpp nga sol leen daax Cheikh Ibra am nga gërëm yow loola neex yàlla te neexu Rasuul alayhi salaam aljana ubbi na buntam bi teeru ku yàlla baaxe dem fa gis lu taaru Cheikh Ibra andil nga nu jàmm ju nu dul tàggooti ba muy tilim dem ca dex ga footi Bamba doon Rasulullah sarmada ngay Bamba rafiqu amada faal bulu ko na yow Bamba reer nu ñàkk adina kala xira faay kenn du jekk wala nga nok moom wano nu tarbiya wala na la sant faal ci rabbiya wala ko na yow du nu gëm Cheikh Bamba doon Rasulullah yonen ba bulu ko nag yow faal yo torox ci duniya ngir du no xam yàlla ba daw yu bon ba di lu yarmaane ci Sénégal jàmm amin ci barke Lamp Fall Cheikh Ibrahima Barama la war na képp kuy wut yàlla baate Rasuulu alayhi salaam raxas nga sunu xol yi def ci leer no man Cheikh Ibrahima Fall addina yaa nu gindi ramu kuy julli jàmbaar nga ak nga àggale nu bàjj bi mbër nga rafet nga jëf te sell yéen a xam naa waaju la xam tàbbi ëllëg aljanna nagal nga yàlla rabbul alamin am nga gërëmal yeneen ba ajmain rafet nga ab liggéey ba wuji sa borom Cheikh Ibrahima Fall gi ñaan yow amoo morom tepi yàlla ya faal dañuy njëkkante ate doo ca bokk yaa sa waa kër Cheikh Ibra ate doo ca bokk yaa sa waa kër Cheikh Ibra ate doo ca bokk yaa sa waa kër Cheikh Ibra ate doo ca bokk yaa sa waa kër amunu ca boole faal fe wok suukar Allahu akbar yàlla moo la jox ku la gëmul du am tuyaa bay julli
aw nga fu kenn dootu fa aw ci dunya moo tax nga am loo kenn amul ca bari andil ngënu andil yow Ibra Faal àddina ak alaaxira kay ku ne seex yaa nu mënal file mënal nu fa nu jëm yaa man kile ma ne fu laa jëm àddina yaa ko mën a bay di ko joxe te soxla woo ca dara yaa tax nu texe yaa nu defal saa detu daaray ni wan nu Sëriñ Tuuba no am nooray ni yow ku la gëm àddina ji coonaam jeex na ba mal xiyaamati ci loolu neex na yow ku la gëm julli na julli juróom war weeru koor faal aj Makka yow amoo morom yaa tax nu am lu be te ñëpp a ngi raam di jëbuloo ko tarbiya de kay jaam yow mi liggéeyal Bamba tey sa xol si kar fi layli wan nahaari tool ya ak sa kër Seex Ibrahima yool am yal na nu ca Yàlla boole te fay sunu aajo yi moo am doole borom xabaan ak njurul def leen nii nu magal Sëriñ Saalihu borom xabaan ak njurul am la gën a dooka borom dari ñaaroo géejaan borom xel koom borom jannatul mahwa Sëriñ Saalihu Sëriñ Saalihu duñu fi des wallaay kon ñu dem ndax nañu moom kat bani fees ñu des fi nun ku ni defal naa leen tax na ñëpp gëm yaa gëm fi ak cërëm am tàmbale ñu gën a jëm mu daal di tàggagul demam gi daal diis fi nun ma wax li tax mu diis fi nun danu bëggoon mu def fi nun nu am gërëm ba am wéral nu ami doom dëkk di leen bi moom defar baay defari doom lin me bëtoon ngi agul alhamdulillah gëm ñu la mujjee caay loxo ñoo mujjatam caam xelam wallaay di doy na ngëneel na Yàlla buur fayal ko li gën ci moom te ci nun matal na ko delu na moom ya xaadi xaasuul sa rabbuna karim ala qalibati khadim alina khadim qad kana yukmal al-amal sa rabbuna karim ala qalibati khadim سالينا الخديم قد كان كمل الامل جزاء ربنا الكريم على قلب الخديم
قد كان جزاء ربنا الكريم على خليفة القديم أنشالينا من الخديم كانت كل الأمل لدينا سميت سلبية أددادها قد نفيت